dina ngeen jëf mbokki internet yi Boss Total TV dik ak yeen say xibaar mu doon koké di app photographe nek Mustapha Ndiaye mom nak amako problème koké nga xamné modi adjaratu ngay fal man na ci magaluko Touba gi a jall rek ba mu jallé salan am li nga xamné mom modi problème ba ki di adjaratu ngay fal lat ke rek djébal li nga xamantene ci né modi app planté koké di Mustapha Ndiaye ba tax rek gendarmerie daské arrêté mom koké di Mustapha Ndiaye nek app photo graf ñom ñaar ginnaw rek ba magal ko Touba ak jalle ab relika do xon sen digante ba tax rek ciow dugg sa ay waxi ñaaw ag sa ba tax rek ki di adjaratu ngoy fall dati amul ba plante rek ci ki nga xamne mom modi Mustapha Ndiaye nekkon ab photographe di ka faté fofé sa magal ko Touba ga mom ko ke di adjaratu ngoy fall yakara ñu bare bare dos nu ko laté ndax sa bu magal gi jalle rek dañi gis nam fa daan amalé ak magalam fofé sa Touba ba tax na rek ba mu jalle ki di photographe am nekkon Mustapha Ndiaye mom ap plante dox sene digante ba tax gendarme rek dati arrêté ko nga xamne modi Mustapha Ndiaye ku na xamne na adjaratu ngoy fall sa magal goké ki di maître Elhadji Diouf amalon nafa ak ngane ba tax na rek yu bari bari tuké won sa walum photo yoyé.